asxaabul fiil seen buur bi doon wuyoo ci turu abraha kenn ci buur yi nga xamante ne moo amoon sañ-sañu def kirim bu kenn mësuta xalaat ci kaw suuf mu di toj kaaba gi subhaanallah lu kenn mësuta xalaat ci kaw suuf ba ñi nga xamante ne ñoom la fekkoon ci biir makka jamono jooju sax biñ déggee ne buur bii di abraha mu ngi ñëw ngir toj kaaba gi mbir mi def na yéemoon lool daal di leen jaaxal trop. kan mooy abraha moomee ak lan moo taxoon mu bëggoon a toj kaaba gi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo santoon ibrahima alayhi salaam ngir mu yëkkatiwaat ko ginnaaw bi ñu ne ay jamono yàgg aadama moo ko fa sampoon wallahu taala aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gan nga fi bul fàttee abonné waaye it nga activé cloche bi ginnaaw loolu nga seetaan vidéo bi mu jeex nga partagé ma ko ak say xarit waaye it nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci commentaire yi ndax dina ma neex loolu. abraha di kenn ci buur yi nga xamante ne jàll nañ fi te seen histoire doonoon lu ñaaw lool ci seeni mujj. abraha nag mu ngi dëkkoon ci xabasa maanaam Éthiopie ci jamonoom nag dafa xeexoon ba jot empire bi nga xamante ne moo nekkoon ci Yémen mu daal di tàmbali nag di ko atte waaye nag da ko doon atte bu soxor lool ndax moytu woon nit ñi lenn képp koo xamante ne nekkoon nga ci empire boobu jamono jooju abraha da la doon atte bu soxor. waaye nag kii di abraha yëmutoon ci loolu dong parce que royaume yu ndaw yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci suuf te bokkuñu woon ci empire boobu jamono jooju abraha da leen doon surveiller bu baax di xool bu baax ndax li ñuy def déppoo na ak moom la nga xamante ne moom la bëgg. ci jamono jooju nag ci la daal di gis loo xamante ne moo ko yéem te doonoon lu ko métti woon lool ba taxawoon mu jël décision ne day toj kaaba gi. lan moo taxoon dëgg-dëgg kii di abraha bëggoon a toj kaaba gi parce que jamono jooju gisoon na ne ñi nekkoon ci Hijaz maanaam ñi nga xamante ñoo dëkkoon Makka ak li ko wër dañ doon dem ca kaaba ga di ko wër di fa jaamu ay façon jaamu yoo xamante ne mën nañ ne bokkaale la waaye teewutoon ñoom dañoo respecté woon kaaba gi lool defoon fa seeni xerem ndax jàpp nañ ne dañ koo doon nuwee ci seen maam Ibrahim alayhi salaam. te jamono jooju waa Quraysh ñoo équipé woon lii di Makka te Abdul Muttalib moo fa doonoon sang jamono jooju. léegi nag kii di abraha bi mu demee ba yëg ne kat lu ëpp seen ñi dañuy dem ca Makka di tawaafal kaaba gi di fa def seeni façon yu jaamu mbir yi da koo métti woon lool soofoon ko trop bëggutoon benn yoon loolu continuer di am parce que moom jàpp na ne moom empire bi mu nekk ak ci diine bi mu nekk mooy diinul masiix yi jàpp na ne ñëpp ci loolu lañu war a nekk. léegi nag te gis na ne nit ñi chaque at danañuy dem ca kaaba ga te dañuy gën a yokku di fa jaamu ak di fa def la ñuy def donte sol nañ kaaba gi ba mu fees dell lii di ay xerem. daal di organiser nag ndax xam na ne amul benn pexe bu mu mën a def pour wëlbati nit ñi ñu bàyyi li nga xamante ne mooy kaaba gi mu daal di organiser ngir tabax benn église. kii di abraha daal di dajale alal ju bari daal di tabax église boobu defar ko nag ca nam ko war a defaree ba mu rafet lool daal di woo nit ñi ngir ñu ñëw di fa tawaaf ak di fa def seeni jaamu te bàyyi makka. waaye nag ba tey loolu doyutoon nit ñi benn yoon taxul nit ñi bàyyi la nga xamante ne moo di kaaba ga ndax kaaba gi kat ak lu manti xew donte ña fa nekkoon ay yéefar lañu woon wala dañ doon bokkaale borom bi waaye mbir la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko fa def te dafa ànd ak barkeem lépp loo xamante ne abraha ese na koo def pour nit ñi bàyyi kaaba gi taxul ñu bàyyi benn yoon li nga xamante ne moo di kaaba gi ñëw ci église bi nga xamante ne moom la samp te tuddee woon ko alqullays. ginnaaw nag bi abraha gisee ni kat nit ñi ba léegi bàyyiwuñu makka ba léegi nit ñaa ngi jublu makka di fa def la ñuy def ci la daal di jël décision nag ni kaaba gi nga xamante ne moo nekk ca makka ci boppam moom lay toj bu paree daal di fa samp église nit ñi di fa ñëw. waaye nag lu jiitu muy toji kaaba gi dafa organiser armée bi organiser bu ama am doole daal di leen sant ne nañ ko wutal li nga xamante ne moo di ñay gaa yi daal di ko wutal ñay bu rëy a rëy ba moom abraha sax dafa tuddee woon ñay bi jabal mutaharrika maanaam montagne boo xamante ne day dox. tur bii la joxoon ñay bi nga xamante ni moom lañ ko andiloon doon ko bakkoo fu nekk nag lépp loo xamante ni mu ngi ko doon def wala muy yónnee ay lettre sax dafa bokkoon ci lim doon bakkoo mooy ne man maa am montagne biy dox maanaam yaakaar ñay bi. nag ci la kii di abraha daal di dajale armée bi yépp ngir jublu fa nga xamante ne moo di makkatal mukarram ngir toj kaaba gi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo santoon ibrahima alayhi salaam mu def ko fa. ci la kii di abraha nag daal di départ ak armée bi waaye dëkk boo xamante ne dugg nañ fa nit ñi dañuy daw ndax tiit ndax booba jamono abraha dafa buuboon li mu amoon ci armée bi yépp jublu fa nga xamante ne mu di makka jiital ñey bi nga xamante ne nag moom la yaakaar ngir bu yeggee mu tojal ko lii di kaaba gi taxoon na ba fu nit ñi gisoon armée bi dañu daan daw. ci noonu nag ci la xibaaru abraha daal di tasaaroo ci biir jaziratul arab bi yépp maanaam waa Hijaz ñi dëkk makka ak li ko wër yépp yëg nañ ne kat am na koo xam ne mu ngi ñëw ci dëkk bii di makka te def si wul lenn lu toj ci kaaba gi nga xamante ne moom la fi ibrahima alayhi salaam sampoon. ci noonu nag kii di abraha daal di continuer yoonam ba yegg ci benn béréb bu ñuy naan Mughammasa maanaam béréb boobu soriwul lool yi nga xamante ne moo di makkatal mukarram bi mu fa yeggee nag ci la daal di sant armée bi ne leen lépp loo xam ne andi nañ ko ci ay ndënd wala lu ñuy mën a tégg nañ ko tégg bu baax waaye taal safara bu am doole muy tàkk ba waa makka ci boppam buñ tollee makka dinañ dégg riir bi waaye tamit dinañ seen safara bi ba mën a xam ne man mii abraha mii ñëw ci kaaba gi kat
jub si naa leen ngir ñu mën a génn dëkk bi abal ma. léegi nag diir bi nga xamante ne def nañ ko ci biir Muhammasa ci lañ daal di def erreur parce que kii di Abraha armée bi daan nañ dugg ci biir dëkk yooyu nga xamante ne ñoo fa sesoon doon rey seen gëlëm yi ak nangu seen jur yi di ko andi ci seen biir armée bi. ci noonu nag ci lañ continuer di ko def ba rey lu tolloog 200 gëlëm yu teg ci biir 200 gëlëm yooyu nag reyoon nañ ci gëlëm boo xamante ne kii di Abdul Muttalib di sang ca Makka moo ko moomoon. ci noonu nag sàmm bi nga xamante ne moo doon sàmmal Abdul Muttalib ay gàttam ci la daal di yéegee kii di Abdul Muttalib ni ko kat ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci kaaba gi kat rey nañ ci say gëlëm lii di gëlëm. Abdul Muttalib nag doonoon ko xamante ne ku teddoon la woon jamono jooju te amoon fit lool ragalutoon benn yoon li nga xamante ne moo di buur ci la daal di jël décision am ne dina dem ci kii di Abraha ngir layante ak moom biir waaye tamit waxaale ko li nga xamante ne moo nekk ci kaaba gi ngir bu mu yegsi benn yoon ndax bu yegsee mën na see jëlee li nga xamante ne torox lay doon ba faw. waaye nag kii di Abdul Muttalib bi mu yegsee ci Abraha ba daal di tàmbale di waxtaan ak moom am na kaddu yu daw yaram yoo xamante ne bàyyi woon na ko ci nopp kii di Abraha parce que Abraha dafa yaakaaroon ne kii di Abdul Muttalib mbirum gëléem bi dong moo ko fa andi ba tàmbali woon na sax di ko ñaawal ci loolu. ci la ko kii di Abdul Muttalib nag daal di xamal ne ko gëléem bi kat sama àq la te yaa ko rey am naa droit ñëw kat wax la ne li nga def du yoon waaye nag kaaba gi nga xamante ne moom nga pare pour toji ko sama àq lenn dong la ci mooy moytu loola ko ndax ki ko fa def mën na koo sàmmal boppam te boo fa yegsee di ko toj mën na laa lor. kii di Abraha nag gëmul benn yoon li nga xamante ne moom la ko Abdul Muttalib wax. Abdul Muttalib ci la daal di dellu ca Makka daal di waxtaan ak waa Makka daal di leen dalal xamal leen ni kaaba gi nga xamante ne Abraha mu ngi ñëw ngir toj ko na seen xel dal li ma ci xam ba xam mooy ki ko fi samp dina ko aaral boppam te kii di Abraha du toj kaaba gi benn yoon. waaye nag waa Makka seeni xel dalut parce que li ñu gis ak riir bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ni Abraha mu ngi koy àndaale moo tax seen xel dalutoon benn yoon. léegi nag dernier guddi bi nga xamante ne moo desoon ne bu bot setee kii di Abraha dina dugg si ci dëkk bi ngir toj kaaba gi bi mu yegsee guddi googu waa Makka dañoo programmé woon dajale lépp lu ñu am génn ca biir Makka dem ci montagne yi toog fa ngir seetaan kii di Abraha ak li muy def si ci kaaba gi. waaye nag Abdul Muttalib jéemoon na leen a dalal jéem a wax ak ñoom waaye nanguwuñ benn yoon ci la daal di ànd ak ñoom ñëpp ñu daal di génn dëkk bi abal kii di Abraha ngir xam lan lay def si. waaye nag kii di Abdul Muttalib amoon na yaqiin bu leer naññ ci xolam ne Abraha mii kat ak li muy sonn yëpp ak li muy def si yëpp kaaba gi du ko toj benn yoon. ci guddi boobu ci la Abraha daal di digal armée bi nañ taalaat safara bi ñu taal ko mu am doole lool waaye it lépp lu xam ne yoon nañ ko ci ndënd nañ ko teggaat bu baax a baax ngir nit ñi mën a xam ne kat bésam bi jot si na te dina dugg si ci dëkk bi te dina toj kaaba gi. ci lañ daal di def loolu taal safara ji daal di dóor ndënd yi mu riir fépp waa Xijaaz di ko dégg mbir mi daal di yóbbu seen fit yi lool ndax armée bi nga xamante ne moom la Abraha àndaloon dafa amoon doole trop. ca fajar ba nag ci la kii di Abraha daal di yëkkati armée bi ne leen na ngeen dugg ci ca biir Makka ngir toj la nga xamante ne mooy kaaba gi waaye nag fii la kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala di feeñee ndax kat Abraha bi mu ñëwee ak armée bi ma jub si fa nga xamante ne mooy Makka ñay bi nga xamante ne moom la yaakaaroon pour mu toj kaaba gi ñay bi ci boppam moo tàmbale woon di bañ ne du dugg benn yoon ci biir Makka. ci la ñi nga xamante ne ñoo yoroon ñay bi ci armée bi daal di jàpp ñay bi di ko dóor ay dóor yu métti ngir forcer ko mu jublu fa nga xamante ne mooy kaaba gi waaye ñay bi xalaatul benn yoon pour jublu fa nga xamante ne mooy kaaba gi waxatuma laak mu naan di koy toj. yaakaar ne ñay bi xëy na daa am lu tax nanguwut a dem ñu daal di ko olbati fa nga xamante ne ñoo fa lañ jógee mooy côté Yaman ñay bi daal di tàmbali di dox ñu olbati waat ko jubalaat ko fa nga xamante ne moo di côté Makka ñay bi bañ ne du dem benn yoon. ci la doon Abraha daal di wax nag ne comme ñay bi nanguwut a dugg ci dëkk bi ngir defi la nga xamante ne moo taxoon ñu andi ko fii dañ koy rey. ginnaaw loolu nag ci la borom bi tabaraka wa taala daal di def si kéemtaanam daal di yëbbal si ay picc yu bëri ñiy wax ci histoire nee nañ jour boobu daanaka asamaan si dafa meloon ni dafa am ay niir ndax ay picc yu bëri waaye nag bépp picc boo gis mu ngi yoroon ñetti xeer maanaam benn ci tànk gauche benn ci tànk droite benn bi si gémmiñ bi waaye xeer yi dañoo ànd ak safara bu tàng jër. ci la picc yooyu daal di ñëw ba tiim armée bi nga xamante ne moo di Abraha daal di leen di sànni si xeer yooyu daal di rajaxe armée bi daal di rey képp koo xamante ne ñëwoon na ci xeex boobu lu dul ñenn ñi nga xamante ne dawoon nañ ci ay daw yu métti parce que ak li borom bi tabaraka wa taala alak leen yëpp am na ñenn ñoo xamante ne bàyyi woon na leen ñu des ci armée bi loolu nga xamante ne moom la leen tegoon jotaale bu leen woon. lii nag moo nekkoon mujjum Abraha mi nga xamante ne moo waxoon ne day toj kaaba gi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo santoon Ibrahima alayhi salaam ngir mu yëkkati waat ko ca béréb bu sell boobee di Makka. léegi nag ñaari mbir yu ñu war a jàpp ci histoire bi mooy at ba nga xamante ne moom la Abraha programmé woon ngir toj ko kaaba gi dañ ko mujjoon tuddee amul fiil maanaam atum ñey ba suñu yonenti sallallahu alayhi wa sallam daal di juddu nag ci at boobu noonu nga xamante ne Abraha bagoon na def toj boobu. beneen bi mooy aar bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala aaroon na ko kaaba gi nekkutoon ngir yéeféer yi waaye da koo defoon ngir suñu yonenti sallallahu alayhi wa sallam ndax waajaloon na ko te mu ngi doon waaj a ñëw ngir dindi lépp loo xamante ne bokkaale la doon am jamono jooju ca kaaba ga. léegi nag su fekkee ne genre vidéo yi neex na la maa ngi sakku ci yow nga abonné activé cloche bi waaye it nga partagé na ko ak say xarit salaamaaleykum wa rahmatullah.